te nit jamono fii moom ñooñu la sell rek ñooñu sell la nga xam ne waaye nag li ci gën a raglu mooy balaa nga doon ñëw am na noo doon dund voilà sooy dellu amaana nga rep ba doo dundee yéen ñoo dund waaw maanaam sa dund gën a bon soo xoolee fii après sooy delluwaatee waaye fekk dangaa doon dund balaa nga doon wàcc fii nga doon dund nekkoon ca àjjana ya wala nekkoon ca beneen liggéey déedéet sa groupe sa groupe laa bëgg wax nga ñëw fii àdduna waaw ab dee nga ko def maanaam jëmm ji yàlla soxlawu ko ruux bi la soxla waaw ak jëf man fi mu toll nii woon ci ruux bi sax mais jëf ji pour mu am waaw il faut ruux gi ak jëmm ji coopéré wu waaw au moins que kii du ko tëj mais bi maanaam comme tàgganteeg doomu aadama dana dem mu tëj waaw est-ce que comprendre waaw mais maanaam comme moom su amoon puissance bi ci jaamu yàlla rek ngay dëkk doo sonn waaw te doo sonn te moom miin na loolu mii jëm mu miinut loolu xamu ko moom lu neex rek la xam waaw nga moo ni soo naa ni dara ruu bi moo ko yëg déedéet jëmm ji ngay yëg jëmm ji te bis boo jaamu yàlla jëmm ji du ko yëg day naqadi ci moom ruu gi moo koy yëg jëmm ji day naqadi ci moom voilà seede gi mooy exemple la nga xool rek nga rexe ba mag bëgg julli gisoon loolu jafe nga julli jéem doo ko mën jëmm ji moom daal ngelaw la gis mais ruu gi jaamu yàlla moo koy dundal dana ruu gi nga war a dundal nga war a dundal waaw nga war a dundal waaw normalement en fait war nga mën a dundal jëmm ji ci minimum bi waaw loolu la ñuy wax maanaam ci côté spiritualité loolu lañ koy jàngale ci ne maanaam comme soo xoolee nit nag mënut nit ci boppam natiiru doomu aadama mënut dëkk ci jaamu yàlla rek mënu ko déet waxuma maanaam comme ñoo xam ne c'est ils ont hors pair am na ñoo xam ne moom bokk ci voilà mais maanaam comme nit naturellement mënu ko waaw naturellement doo lekk doo naan doo nelaw tuuti mënoo ko xam nga lu tax jëmm ji moo tax ruu gi dafa nekk ci jëmm te jëmm gi moo soxla loolu mais pas ruu gi moom jaamu yàlla rek moom bala moom la xam waaw léegi nag nga xool kon maa doo ko wax dama sànq bi nga laaj nit ñi suñ julli naan tisbaar feew bi duñ yëg li nga wax ne ñii mën nañoo jullee noo tisbaar waaye feew ko dé waaw moo di kenn ku nekk ak ni nga tàggatee sa bopp ak niveau bi nga toll kese nag maanaam soo mag yi ñoom loolu lañ xamoon moo taxoon ku soo ñëwee fii soo ñëwee ñëw ay spécialiste lañ ci nit soo ñëwee rek xam nañ yow fi nga toll ak lu ñu war a complété ci yow wala ñu war a tàmbali ci yow moo tax sëñ bi am na ñoo xam ne daan leen doon liggéey loo ñii mu leen di yelwaan loo ñii mu leen di jàng loo ñii ku ne daal am na li nga doon def maanaam ñoom soo ñëwee tag ci daara ji rek ay spécialiste la ñoom ci nit xam nañ fi nga toll loolu nag baatin la baatin la moo tax ñoom après à la fin dañuy xam fi ñu la war a tàggate loolu mag ñi ñoo ko doon def ñoo ko doon def ak sëñ bi am toon jot non sëñ bi dafa daan def bu njëkk waaw da daa def bay ma doon fas lu bëri sëñ bi daa am ku mu lay boole ku mu lay boole moo lay non maanaam ci kii yam maanaam bu mu demee géej gi ñëw moom amatul temps bi ndaxte am na ko xam ne ñëwoon na ci moom rek mu ne ko maanaam defar bi ak topp ko la laaj waaye nag maa ngi lay digal ci ne demal ci jaali ba dama raafi li ma daan defaree mag yi dëxëj naa ko soo bëggee ma defar lu takkool ak moom rek mu defar la ndax moo tax xasida yi foofu encore dañ koy joué maanaam dañuy remplacer sëñ bi defar bu mu daan defar ci moom jeex na ñoo fi gën a gaaw ndaxte defaru sëñ bi ngay amee waaw defaru sëñ bi ngay amee boobu sëñ bi ñaata la ko waxoon fu mu jàng maa xam bi kooku xam nga fan la ko maanaam dafa kaa diggal pour bu koy jàng bu koy jaay waxtu ko lim daal waaw mu koy jàng na koy jàng taxaw moom comme maanaam da ngay gis murid yi dañuy wax ñii ne téere bii mooy sama téere taxaw moom di ko jàng di ko durus loolu la rek daanaka soo taxaw moom maanaam da nga gis changement ci yow
soo gisul changement ci yow nag nga xool ni nga xam ni ci yow la mais du ci téere waaw ci xam naa ne yegg ci yàlla moom dañ maa xawma loolu boobu du wax sax yegg ci yàlla mais que nga dem ba sa après sa mujj neex daal nga xaw a def mujj comme mujj wu nee mooy dem ba dee benn ñu ci àdduna yi gën a kawe ñaar nga continuer ci wet nekk ci wetu jàpp parce que balaa nga doon yegg si fii ci yàlla nga ne woon ruur nga woon waaw tu risque asaka nga dee nga sooy yàlla dem safar loolu mooy risque dund loolu risque bi loolu risque bi comme risque dund fekkoon di la wax ko nga def choix wu nga ñëw wàcc fii diwaanu dunya risque bi loolu kese lay doon risque bi comme wàcc diwaanu dunya sooy dellu au lieu nga delluwaat ci fa nga ne woon nga dellu dem safar loolu mooy risque bi daal mooy risque bi waaw mooy risque bi mooy risque bi daal xam noonu maanaam comme doomu aadama binduñu ko ba safara waaw am na benn binduñ ko ba safara doomu aadama risque à nga da safara nag doomu aadama sax binduñu ko encore pour àjjana pardon ay récompense ak ay punition ñoo fi nekk ñun juddu guñ juddu nii est-ce que dañoo juddu ngir taw ngir kaso mais am na lu ñuy def dañu fiy yóbbu au quelque temps pour dindi liñ defoon sa war a noonu la nekk waaw mais xoolati jàng bi am na parfois maanaam ay résultats yi ngay am niñ la nan la lay kii ñu félicité la àjjana yi noonu la